ku gis démb li xew Ngor Yoof Wakaam da nga yéemu ci yàlla di nga yéemu ci yàlla kenn talul sax korité ci ñoom da ngay xool ba jàng nga ne waaye est-ce que ñii yëg nañ ne suba la korité ñi ngi ci xeex bu méttee métti boo xam ne grenade yaa ngay tàkk xeer yaa ngay tàkk kër yaa ngi tàkk fetal yaa ngay tàkk te ay bakkan yu corot bu mu bett kenn bu dee tàmbaliwul sax la ñuy wax léegi nag loolu bu tàmbalee fan lay yem gis nga ay li nga xam bëriwul de wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan gis nga guerre yu rëy yi ngay dégg ci lu tuuti la tàmbalee fitna yu rëy yi ngay dégg ci lu tuuti la tàmbalee jëlal exemple lu Tunisie benn nit fa la fitna nga tàmbalee ba daj réew ma kat c'est-à-dire fitna ku ko xam doo ko xeeb te léegi dañ koo ñeme xeex yaa ngi évoluer bu baax a baax waaye nag comme ñun mosaguñu ñàkk jàmm dama gëm ne tant que yegguñu ci miir bi duñ ko xam tant que yegguñu ci miir bi duñu ko xam moo tax suñu borom ne wattu leen fitna ak lu koy jur ndax bu tàkkee du yem ci ñi ko taal wallahi ku yaakaar ne sa kër gi ngay tëdd nii di nelaw bu fitna gi di am ci mbedd mi lay yem yow nga toog di gérer say bien a ngi nax sa bopp de a ngi nax dootoo génn de te dara jombul mu fekk la sa biir kër bu dee bu Ngor bi problème mu suuf la ku ne xam ne coowu suuf yàgg naa am waaye lu mu yàgg ci waxtaan rek lay mujj ña ca mën dara nanu ca wax coowu suuf yàgg naa jël ay bakkan parce que ña ko yore duñ ca am sago ñi ko bëgg duñ ca am sago te léegi nag mën na déparé foofu waaye bul xam fan lay yem yan ci yàlla musal. di nuyu waa Yafine TV yëpp di leen jaajëfal bu baax ci seen teewaay fii ci jël gi ngeen doon jël suñu julli gi ak xutba bi yàlla na yàlla fay leen yiw ni nga ko waxee noonu la bokk na ci li ñu résumé ci xutba bi li xew fële ca Ngor te nekk loo xam ne mi ngi tàmbali waaye ku am xel dina la tiital ndax coowu suuf dafa yàggataal àddina ñaareel bi ci des fi mu tàmbalee ak fa mu mujj fan la doon xew ci Ngor terrain ba Ngor la nekk ñu koy xëccoo ak takk der yi mais bi ñu xeexee lu mat ñetti fan mbaa lu ko ëpp waaye Yoof dañoo ñëw dugg ci xeex bi ne seeni mbokk lañu duñu seetaan ñu leen di sacrifier dawaa tuuti waa Wakaam ñëw ne seeni mbokk fa nekk duñ nangu ñu leen di sacrifier kon dèjà gis nga alliés yi ni muy yokkoo benn par benn kon tàmbali na mais bu ñu xam fan lay yem looloo tax alquran ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xas moytu leen fitna parce que bu leen foog ne ci ñi ko sookee rek lay yem nee na mbir ma mën nay law di law lawaay googu nag lañ war a freiner ma wax ne bokk na ci li ko mën di feret ñuy toog waxtaan ndax ka dëkkee suuf sa da koo jaral sax bakkan ki ko soxla it mu jaral ko bakkan léegi nag ñooñu bu ñu leen tegul ci taabal ñu waxtaan bëgg jëfandikoo doole force du sotti te bakkan bu tëdd moo gën a cher terrain boobu nga jël terrain faat bakkan amul chance parce que bakkan bee gën a rëy mooy li nga ñàkk moo gën a rëy li ngay dabb su ko defee yooyu nag yooyu dafa bokk ci yinu sàggane man li may ñaan état bi mooy na woote waxtaan ab terrain képp jarul lool su jaree ñu toxal leen feneen su jaree ñu bàyyi ko waaye bakkan bu farul rek échec am na te xeex bu ubbeeku la bul xam fan lay yem te day dem ba kenn dootu ko maîtriser réew yi tàkk yëpp ci lu ñàkk solo la tàmbalee ñu di ko xeeb naan lii du dara loola dem ba ëpp réew ma sax far kenn dootu ko mën a maîtriser réew ma mujj di tàkk ay ati at waaw loolu moom ci musiba la xoolal Soudan la fa xew te lu tuuti la tàmbalee